firi alxuraan ndax moom dafa war loolu la laaj ndax am na ñu ne alxuraan defar la bu jóge ci suñu borom jëm si ci bindee famille kon dees ko war a xam beneen bi mu ne waaw léegi dañ la ko doon par doom noonu boo ko eggalee pour ñu bañ alquran borom xam-xam yi dañ ci séddalikoo ñaari xaaj ñii jëm fii ñii jëm fii am na ñoo xam ne dañu ne nañ ko firi am ñoo xam ne dañu ne noonu buñ ko firi ñemewuñ ko firi ñenn ñu si nekk la ñu tegtaloo moom la ñu war a waxtaane ñu ne alquran dañ ko war a firi ñoom nee ñu alquran gannaaw suñu borom dafa tànn waxi arab xeet wi nga xam ne ki alquran wàcc ci ñoom arab la te arab yi ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a waar wa anzir ashirataka laqrabina ay arab lañu dañ fa jógee giiram gépp waa Makka ba bi muy génn Makka ay arab dong lañu arab yooyu nag ba ñu gëmee lislaam ñoom ñoo xeex ba yaatal lislaam dugal ci waa Iraq te duñu woon ay arab waa Iran te duñu woon ay arab waa Misra te duñu woon ay arab waa Suuriya ak Lubnaan ak ñooñu ñëpp ñu ne suñu borom gannaaw dafa wax ak doomu aadama yi li mu wax war nañ koo xam war nañ ko jéem a xam ko ñu tegtaloo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne bu jógee Faris maanaam iranien di laaj alquran na mu demee ndax moom xamu ci dara te bëgg a tuub ñu tekkil ko yennati aay lu tolloog ñetti ñeenti juróom ci làmmiñu Perse ñu dellu tegtaloo ne gannaaw alquran suñu borom daf koo wàcce te nit ñi dañ ko war di durus te durus gi li ñu njëriñam moo di maanaam durus bi mooy jàng gi li ñu njëriñam moo di nga mën a teewlu te bala ngay mën a teewlu da ngay xam maanaa yi boo xamee maanaa yi xam gi nga ko xam mooy gën a dugg sa xol gën a nooyal sa xol sa ngëm gën a dëgër indi ay tegtal yu bari yoo xam ne ci anam googu la féete ne kon alxuraan dañ koo war a xam te buñ ko firiwul duñ ko xam am na ci ulamaaw yu ñu bari ñoo xam ne ci wet googu la ñu jëm ba ñii saraa nañu alxuraan ñii firi nañ ko firi gi sax nit ñi ci di ko jàngale moom daanaka ci taarixul islaam xamuñu ko waaye saraa gi moom yàgg nañ koo def te bari na traduire ko nag ci yeneen i langue histoire la am bu gudd boo xam ne biñ ko njëkkee fekk na sax am na ay benn am na ay tubaab yu ko def yoo xam ne tàggoowuñu dañ ko def clandestinement maanaam ci nëbb waaye bi ñu ko njëkkee posé ci Misra ndax waa Égypte d'accord nañ ci ñu traduire alquran ba mu nekk lu officiel lu nit ñi sañ ñetti jataay toog nañ ko ca bu ci nekk nanguwuñu am ñuy campagne di propagande di wax nit ñi njëriñal ñuy traduire ko ba ñu dem ci waaye alquran lu kenn mun la traduire la ndax leer la ndax ni nga xam ne noonu la ko saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxe nit ñi di ko dégg di daanu di tàggoog seen sago di tuub na muy duggee seen xol boo ko traduire ci beneen langue du duggee noonu xolu nit ñi bu fekkoon ne jamono ji sax yaatuwaay gi mat na ko am na jamono bu nu wees fii ci Sénégal ci Dakar gii booba defe naa ne Dakar booba soleil bi tuddul soleil defe naa ne Dakar matin la tuddoon titre boo xam ne bis bu nekk pour ou contre la désarabisation de l'islam loolu xew-xew la fi woon boo xam ne jamono ji du may nu dem ca ñi nga xam ne daal jaar nañu ci jublu ci wetuk nañu traduire nañu fi alquran seeni lay yi ngoog am na yeneen yu ci des boo seetee am na téere yu bari yoo xam ne nasaraan yi maanaam tubaab yi daal ñoo ko bind sax am na histoire yoo xam ne yu bari def nañ ko ci li ñu jëlee ci saxaaba yi ñi nga xam ne nag ne ñoom ñemewuñu alquran te duñ ko firi duñ fekkee fu ñu koy firee nee ñu benn li ma waxoon sànq ne alquran ci yonent bi lañ ko wàcce wuñ ko ci nit ñi tey alquran suñu borom dafa ne yonent bi inna sanulqi alayka qawlan saqilan noo ngi wàcce ci yow wax ju diis mel na da nga ne ko wax ji diis gi misaal nu na mu diise
mu ne law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah alquran ji bu ñu ko wàcce woon ci kaw montagne bu dëgër nga gis doj wi di fett tëdd ci suuf maasalaw ngir ragal yàlla mu ne kon loolu lu diis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam mu misaal diis gi moo di bu aaya daan wàcc du taxaw du toog day tëdd ñu sàng ko du mën a diju du mën a taxaw jamono yi nga xamee ne tàmm na wàccinu alquran ci moom ba muy war ci gëléem gi aaya di wàcc bu waree ci kaw gëléem gi bu aaya dee wàcc gëléem gi da ngay gis tànk yi lox ba muy yis ci suuf bu gaawul yis rek tànk yi damm ndax diisaayu aaya yi te moom kat dékkuwul aaya yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ko dékku waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ko dékku diisaayam tax na gëléem gi mënatu koo àttan bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc ku mu teg poojam ci sa kaw pooj bu aaya ji wàccee boo ko fekkul mu damm sa pooj day damm ndax diisaay bi doo ko àttan ñooñu ne alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcce ngir mu leeralal nu suñu diine waaye nun mënunoo xamee suñu diine ci alquran ni ma ko waxee woon sànq ndax alquran dafa ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun ñu ne nag alquran yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ma min harfin min hurufi alqurani illa wa laha dhahrun wa batnun beneen riwaaye ne lil qur'ani haddun wa matla'un benn bi ne lil batni batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf bu mu ci alquran am na biir ak bitti baat bu nekk am na biir biir booba am biir biir booba am biir ba muy juróom-ñaari biir ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam génn na ay yoon fekk saxaaba yi di werante ci ay aaya mu mer ba ku xool kanamam xam ne kii ku mer a mer a mer la mu ne leen ndax lii lañu leen digal fab téere yàlla bi di fab lii di dóor ci kaw lii li alakoon ñi leen jiitu mooy lii def leen li leen alxuraan digal bàyyi leen lim leen tere doy na leen ci tëkku yooyu ak rëy rëy yooyu ak loo xam ne dafa am biir biir ba ama biir biir ba amati biir biir ba amati biir ba muy biir yu juróom-ñaar am na ñoo xam ne tax na ñoom ñu ragal a firi alquran ñu ragal a firi alquran ndax alquran suñu borom dafa ne wa maa ya'lamu taawilahu illa allah wa raasixuuna jooju waaw wi am na ci ulama yi ñu ko def ataf arfu atafin waaye istinaaf la ko ñu ci gën a bari def suñu borom doo nga xam taawil ja yomal xiyaam taawil ja yomal xiyaam lay feeñee ñooñu nag nga xam dañoo ragal alxuraan nee ñu suñu diine bu ñu ko bëggee xam ci xaddis lañ ko mën a xamee ak ci waxi way dégg ñu xaddis alxuraan nañ koy jàng di ci waaroo ndax luñ ci dégg tey buñ continuer di ko jàng di gën a ragal yàlla suñu xol di gën a leer ñu di ci xam leneen lu wuuteeg li woon wala lu féete kaw li woon kon tadabbur boobu ak tëfum boobu moom la ñu ci sant ñoom ñu daal di taxaw foofu gàttañ lu ci ne nun day ku ñeme alxuraan yaa ko ñeme waaye nun ñemewuñ ko kon duñ ko firi kon alxuraan wala maa uy ndax laaj boobu laaj nañ ko ñaari yoon moo xam ne bu ci nekk jamono bi mayul ma yaatu ci waaw waaw kañ mën nga pare d'accord nee na suñu borom nee na ngeen ma xam door may jaamu muy laaj nag ba xam jaamu yàlla ci alxuraan dong lañ ko mën a xamee wala ndéet ndax ñoom ñi koy wax ñu ci bari dañuy wax ne nit a nga lay tere firi alxuraan waaye balaa pare wax la waaya nit a nga lay tere firi waaw mu ne suñu borom nee na ngeen ma xam doog may jaamu ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu muy laaj nag ndax jaamu yàlla alxuraan dong lees ko mën a xamee am ndéet ndax nee na ñu bari dañ lay wax ne ku la tere firi alxuraan it moom balay pare wax la ne la suñu borom nee na nangam waaw laaj bu gudd la nag dana ñëw par détail ndax dañu bañ ko li mu wax ne suñu borom ñëw ne na ngeen may xam soog may jaamu xam yàlla ay étapes yu dul jeex la jaamu yàlla ay étapes yu dul jeex la xam yàlla nit ki fu muy tàmbalee wut xam-xam day tàmbalee ci xam li ñu farataal ci moom moo jiitu xaraam na ci moom mu jéem a xam leneen te xamul li ñu farataal ci moom moo di na muy jullee na muy woore na muy aje na muy joxe asaka ak yi ko lislaam sant yépp loolu moom la war a njëkk a xam loolu fu mu koy xamee mënu koo xamee ci alxuraan mukk mënu koo xamee ci alxuraan wax naa sànq ne leen alxuraan waaye waxuñu la ñuy jullee waxuñu xamaluñu rukkoo ak sujjóot ak nañ koy matale
waxunu waxtu wu nekk ñaata rakkaa lay doon waxunu lu nuy biral ak lu nuy yelal waaye noonu ko xamee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam li ñu tuddee maanaam sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëfee sax ca ak loo xam ne jëfee nañ ko fi moom mu bàyyi ko ca ndax moom sañu la gis lu ñu jëfee te du dëgg mu noppi ca sañ ko loolu moo nu xamal suñu diine kon alquran ji bala nu cey mën a xam dara jàng arab bu nu jàngee arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran di wàcc ñi di ko dégg di tuub wala ñu di ko dégg di nangu naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon wax ju yéeme la ju doy waar la ba boo tuubul it da nga nangu ne bés boo ci xuusoon tuub boo ko digloo lu bari da nga tuub nga jàpp ne ak njabar la sax dawal arab yi xamoon nañu loolu ndax quraanan arabiyan waxi arab la noonu ko ku gëm ak ku gëmul di déggee di ci waaru moom nga dégge ko noonu di ci waaru te mooy ni ma waxee woon tadabbur ak tafahum bokkul ak di ko firi bokkuñu li tax ma ne la firi mi fa nga toll nga koy firee te fii nga toll bu fekkee ne jaamu ko tu yàlla dëgg bu ëllëgee nga weesu ko ma ne la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañu yàlla yépp ñu naan ñuy tuub naan seeni bàkkaar yi ni mu demee moo di fi seen xam-xam toll woon ci yàlla fañ ko tegoon ba buñ toogee ab diir weesu ko ba nga xam ne fañ tegoon yàlla dañ koy tuub di ko réccu weesu goo xam ne dañ koy jàppe ne bàkkaar la di ko balu suñu borom ndax dégg nga li ma wax. waaw waaw maanaam ñu bari dañ la tere firi alxuraan te bala ñu pare war la aay. waaw na suñu borom nee na mooy li ma wax léegi ma ne la arab yi yow mi jàng arab xam nga arab yi dañoo dund arab muy seen langue ñu xam arab daawuñu ko firi waaye ma ne yéeme gi mu yéeme wuute gi mu wuuteeg wax yi niñ ci ni mu leen daan yéeme ba ñu jaaxle ba ñenn ñi di tuub ñenn ñi di daw defe ne ak njabar la yow mi nga xam ne gëm nga yàlla ba noppi te am nga xam-xam ngay yër alquran dafa am aaya yoo xam dafa alquran dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihatun xanaa xam nga ne nit ki nga xam ne dafa am cangaay te war a sangu te mënu la sangu araam na ci moom mu fab kaamil bi wala mu tari alxuraan lu bari waaye may nañ ko ñetti aaya ak ñeenti aaya ak yooyu mu di ko jàng kon ki nga xam ne day def ishaad mu wax ñetti aaya wala ñeenti aaya yoo xam ne sax du ko firi loolu kay moom jotewul ak firi alxuraan ji dara ndax boo gisee ñu ne laa yamassuhu illa almutahharuun ulama yëpp daje nañ ci ne kaamil bi yëpp la laa yamassuhu illa almutahharuun waaye ñaari saar ak ñetti saar ak ñaari aaya ak ñetti aaya ak ñeent mën nga amee cangaay laabuloo sax nga jàng ko may nañ la ko kon bokkul ak alxuraan yëpp nga jàng ko waaw loolu la ci teg mu ne te nun ñu jàpp ne nit yàlla yëpp nga xam ne ni am nañ disposition ci seen borom bañ juddoo muy ñi nga xam ne nit yàlla yu ko jegal leen yëpp dañoo ragaloon alxuraan ba dongo yu bari ñoom dañ daan dégg ñu ne sëñ Tuubaa daan tere firi alxuraan wax dëgg yàlla te ñu bari di waare toujours nit ñi di leen dégg nee nañ ñoom dañ ne sëriñ Tuubaa kat masula tere firi alxuraan ndax moom gisuñu fenn fu mu bindee tere firi alxuraan te ñun gis nañ nee na fu mu bind ci Masaalikul Jinaan bi muy lim ngën ji xam-xam moo di gannaaw tawhid tafsirul xuraan la ci teg te nee nañ daal dañoo bëgg képp koo xam ne nii mën nga leen a wax lu gën a leer ci ne sëñ Tuubaa daana ko tere nga mën leen a jox dalil bu wér. waaw ma ne sëñ Tuubaa xam ne lu mu daan digle xam ngeen ne ñu nekk ci yoonam bi te di ay borom xam-xam lool bari nañu lool damay laaj ndax ma dugg ngeen jàkkay Tuubaa jumaa ja ba fekk kuy firi alxuraan muy ci koor muy ci lu dul koor wala déet ndax dem ngeen gede gis ñuy firi alxuraan ci koor wala lu dul koor ñu di ko firi wala déedéet ndax feneen foo xam ne itam borom yi xam-xam yoo xam ne ay murid lañu fekk dem ngeen fekk ñuy firi alxuraan wala déet li ma leer moo dina bu fekkoon ne digle ne ko kon jàkkay murid joo dem fekk ñu di ko firi man waxuma ne alxuraan bu ko kenn firi dama ne ulama yi dañ cee wuute ñii nii lañ gise nii lañ gise dama ne sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne ñemewuñu alxuraan di ko firi li nga xam ne nag moom la wax ci Masaalikul Jinaan benn du waxi sëñ Tuubaa ci boppam sëñ Tuubaa waxul bayit woowu naan wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma al hadisu qaalahu daymaani kan mooy daymaani Muhammadul Yadaali daymaani moo ko wax sëñ Tuubaa waxu ko
dama ne bayit woowu sëñ Touba waxu ko dafa rotal waxi Muhammadul Yadaali Daymaani indi li gën ci xam-xam ba mu ci jógee indi li gën ci jëf loolu la ba mu ne ba mu waxee tawxiid dafa xóot waaye daf ci am loo xam ne farata la ne tawxiid tasawuf ci biir tawxiid la dugg tawxiid boo seetee Masaalikul Jinaan dafa wax ne wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taaruf tunkiran bayaani wa zaaka lil umumi yunsabu kama kaana ila xususa qad intama sëñ Tuubaa dafa ne tawxiid ñaari xaaj la tawxiid boo xam ne ñëpp ba ko bokk mooy amatu naas yi nit ordinaire yeeg ñëpp yàlla kenn la tàmbalewul fenn du yemi fenn kenn sakku ko sakkul boppam jekkiwul jekki am du lot lépp lu am moo ko def te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf te du moom la moo ko namm mu sob ko ba masalay tawxiid yi ñuy jàng jeex yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophe yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàngale ngir défendre ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive pour défendre tawxiid ji la noonu nga xam ne tawxiid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitti bi am na it loo xam ne mooy biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawxiida zawi takallumi hawaahu kulli muminin wa muslimin tawxiid bi nga xam ne ahlul kalaam mooy l'apologie défensive jooju ma waxoon ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasife yi maanaam philosophe yi xam-xam boobu bu ñuy jàngale la bu ñu tasaare leen ñëpp a ci yam ku ne xam ne ko bépp jullit boo xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol mooy amul benn jullit bu jàpp ne yàlla dana lott ci dara wala dana umpale dara wala dana tële dara noonu nag tawxiid demee nekk ñaari xeet li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it noonu la demee ñaari xeet la bu fekkente ne tawxiid daf ci am foo xam ne xóot ca yow gis nga naari gànnaar yi baatu maa boobu maiya inna allaha maana ma yakunu min najwa thalathatin illa wa rabi'un wala khamsatin illa wa sadisun wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum maa yi ànd gi tekki ànd yi te suñu borom wax ko ci alxuraan lu bari amul ñaari nit ñuy déeyaale wala ñett lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel ñett nit ñi lu dul maa leen ñeenteel ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel amul lu ko gën a néew wala su gën a bari lu dul maa ngeeg ñoom suñu borom ne ànd naa ko way muñ ñi ànd googu nag dafa posé problème bu mag ci gànnaar diggante borom xam-xam yi li ma lay wax ne la alquran suñu borom dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah alquran bu ñu la ne alif laam mim amul kenn ci fuqaha yi ko xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu borom jublu haa mim amu ci kenn ku ci xam lenn ayn siin qaaf alif laam ra ta ha kaaf haaya ayn saat amu ci lenn lu ñu xam dañu allahu alam bi muraadi yàlla xam lam ci nam maa jooju baat yi mel ne moom ci alxuraan a ngi ne gàññ mufassiroon yi liñ koy firee kii daf koy firee lii kee firee lee kii firee lee nga xam ne xamuñu ko bu ñu ko xamoon du ñu wuute dëgg genn la waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya biñ ko indee sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef ku xamul jëmmi yàlla ja nam demee mënuloo xam ànd ga nam demee te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm loolu la leen wax looloo gën a wóor day rekki gëmub nit ki kon alquran lu doy waar la maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkat yi ak aarifoona billaahi yi suñu borom ku xamul jëmmam ja na mu mel mun loo xam na mu àndeek bindeef yi loolu lu doy waar la lu mat a seet la kon suñu borom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid lu mat a teey la ulama wuy jàmbaar nañ ndax bu ñu fi nekkoon lu bari lënt fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi loolu ulama yi ñoo taxaw taxawaay boobu ay lamp lañu yoo xam ne dañuy leeral diine ji suñu borom nag dafa bind jaam ñi wóotale leen zahir wóotale leen baatin wóotale leen ci diggante bi kenn ku nekk ak fam la teg ulama yi boo demee Seydina Malik imam Abu Hanifa imam Ahmad ibnu Hanbal imaamu Shafii
ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dënd diine ji ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk kenn ku képp ku bokk ci ahlu sunnati kenn ci borom ngir yooyu nga topp ci ngir moomu nga nekk waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex ndax seenu dund matale wu ko seen jamono itam ku ci dul Ahmad ibn Hanbal xadis yi dajale wuñ ko daje gu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci xadis imam Malik laaj nañ ko mat ñeent fukki laaj mu tontu ci fukk ak juróom-ñett yi ci des yëpp mu ne xaw ma imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale xadis ba mu daj laaj nañ ko juróom fukki laaj ci benn jotaay xadis laaj bu ci nekk mu ne haddasani fulaanun di wax na di wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne kon ulama yi liggéey nañu liggéey boo xam ne ñoom rek a ko mën wax naa imam Malik noonu mu fekkee nit ki ci bàmmeel ñoom ak seenug wet aarifoon yi ak seenug wet kenn ku ci nekk nit ku suñu borom tànn nga yan la yan boo xam ne mission la wékk nga war a doxal lii ixtilaaful ulama yi dañ ne rahmatun seenug wuute yërmande la li war jaam bi wala taalibe bi moo xam taalibe buy jàng la wala taalibe bi boo xam ne bii dafa topp ku mu yaakaar ëllëg la moo di li ñuy wax ak taslim mooy mbir yi nga jébbal ko borom bul diingat bul jéem a gëstu di wax am na yoo xam ne mënuloo faa àgg la nga mënula xam boo ko jéemee xam da nga am bàkkaar ndax da nga jàdd bu rëy ndax ndegam aalim bi ci boppam lañ ne isa zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu te nee ñu kat li kulli jawaadin kabwatun li kulli saarimin nabwatun kon kenn ku nekk nit ku ne da nga juum te borom xam-xam bu juumee juumaale mbooloo mu dul jeex ndax la mu wax moom àgguñu ci fu ñu mën a contrôler ndax li mu wax dëgg la fi ñu ko jëlee dëgër na wala déet dañuy daal di jàpp la mu wax rek ñu dégg ko moo tax ñiy gëstu war a sonn te boole ci maandu ak teey ndax reen lu mu jën benn reen nga ca suufam nit ki dana wax joo xam ne ñi koy dégg xamuñu ko buñ ko xamul kenn ku ci nekk da nga ci am sa xalaat waaye bul ne kii kat mu ngi ci njuumte man maa ne ci dëgg wala kii ni ma waxee rek ulama yi daal ni ñu séddalikoo ñi nga xam ne gis nañ ne dañu war a firi alquran joxe nañu ay tegtal yoo xam ne moo tax ñu di ko def te ñi may wax sax waxuma ñi koy firi nii dégg nga ci beneen langue waxuma ñi koy traduire ñi koy chara laa wax te li ci gën a bari xam nga ne ak tafsiru bil masuur am na tafsir yoo xam ne ci lu ñu toxal rek lañ koy firi ay hadis ak i at tey kenn ci saxaaba yi wala seeni wax waaw lu mu ci mën a doon alquran moom nanu xam ne rek lu doy doy ak waar la kenn xamu ko lu suñu borom waaw jéem a xam nag war na ku nekk bu ne man nag sama xalaat man ñemewu ma fi daa waaw ñii de waa Touba lañ ñoo fi yónnee seen mbégte lool ku ñu wax Alaaji Fallilu Mbàkke doomu Sëñ Abdu doon Mbàkke ak mboolem ay xaritam nee na ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi ndax képp koo xam ne ni day bokk na ci borom xel yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ak sa ahlul jannati bul wa innamaa li yoona ñooñu day wër nañu leen ne moom sëriñ Saam amal nañu njariñ kon ñu ngi ñaan nee na suñu borom yàggal la fi lool te wéral la gannaaw bi nag dafa am ay laaj yoo xam ne nii nee na laaju tasuf la jëm ci xuqa ndax dañoo mas a déglu sab kaset mu jeex ci minhum murabbin muraqin bi alin ak yu mel noonu waaw andi bil isharaati waaw dafa tàmbalee sax ci bopp way wi kullun minal xawmi la wax seyxun alimun warihun minhum murabbin bi ishkaarin wa alaati doog a ñëw ci minhum muraqin bi alin waxda abadan minhum muraqin bil isharaati muy laaj nag nga defal nu ak leeral bu baax ci bayit yooyu bindkat yi dañuy bind ci nekk ci wat ga nga féete Sëñ Tuubaa jàng na lépp xam na ko Alaaji Maalik jàng na lépp xam na ko waaye bu ñu seetee ne Sëñ Tuubaa li mu bind tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a bari li ci des jàngalewul fiq rek yem ci wala tawxiid fa jàngale xaqiqa jàngale sharia noonu nga xam ne ñoom ay mbooloo lañ ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñoo leeral diine ji ñoo fi bàyyi diine ji ba léegi mag ñi ci nga xam ne mag ñi ci bari ci ñoom la ñu jànge Sëñ Tuubaa dafa tënk xoqa daf cee tënk tasawuf ndax xam ngeen ne masaalikul jinaan la njëkk a bind masaalikul jinaan bu mu koy bind
mooy jamono yu mu jógee Mbàkke Bawal di ñëw sanc Daaru Salaam diggante boobu ñam wàcce ñam mu tërbiyee ba wàcce leen ci diggante ñeenti at yooyu nga xam ne ci la doon wëndeelu ci réew mi di siyaare ay wàlli yu ak i boroomi xam-xam ñuy dund ak bàmmeel yi ñu fi nekkatul di jël ay wird ngeen ne wirdu xaadir la njëkk a amee nee nañ wird na ko juróom-ñaari at jàpp wirdu tijaan wirdu ko jàpp wirdu xaadir wirdu ko ba bi mu demee ci géej gi te gi ne sidna Jibril bi mu dikkee daf ko fàtteloo mbooleem wird wala ñaan bu ko nit joxoon bu ko doomu aadama joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam joxal ko boppam yooyu yëpp te boobu joxal lu maaxul xam ngeen ne masalik ci ñeenti at yooyu mu doon wëndeeloo la ko bind bi mu àggee ak bi muy dem ci géej gi sorewul booba ñeent fukki at la am bi mu bindee masalik ba noppi bi muy sanc Tuuba la bind xuqa am na ci taalibe yu mag yi ñuy nettali ne alqaadi ma jaxate kala moo bindoon baatu xuqa bi rek jox ko di ko nattu ba xam dana xam li mu si jublu wala déet waaye xuqa li ci nekk bu fekkee ne ma jaxate rahimahullahu taala moo ko sabab ci bind gum bind baat bu njëkk bi muy xuqa jox ko sëñ Tuuba bind ko maam Cheikh a ko maas xoqal bukaaw ala saadatina amwaati tabki larardi alayhim ka samawaati boo ko seetee dakala waa nga lu rafet waa bayit yooyu waaw bayit yooyu mu doon tari léegi wala fal yi bayit yooyu mu doon jàngaloo gi sëñ Moussa Ka moo ko way maam Cheikh am na sax lu ko ci maam Cheikh jubbantil ndax bi mu ne dëddoom nga ànd ak waare waak xadis ja dafa ne tax fu saf fu yonen ba tooga ndax saf fu yonen ba tooga ak xadija tax fu yonen ba toogoon ak xadija mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko tudd kenn du ko dendaleeg dara danga naan saf fu yonen ba toogoon ak xadija mel ne muy wax ak xadija noonu la ko waxee bi mu waxee ne ku bëgg a gis ku amee may yu biiru mën a defar ku amee moy yu biiru ziyaare jël Muhammadu Saxiiru moo doon tey Muhammadul Kabiru warkàlla jërë ngeen jëf xam ngeen ne li mu wax jéegoom yi jéggi na mbirum wilaaya xam-xam bay raw na mbirum diraaya li mu wax ci wolofal la way na ko itam wayu arab boo xam ne dafa ne nu tàmbali baat yi am na bopp ba tàmbali ba bi mu waxee ba naan déedéet mu ne taxaw li ma fàttali ko fa yaa ayuha almahmudu nga ca anta kabiruna wa xayruka fi hada zamani saxiru wa kam min fatan laaqiita wa huwa saxiru wa batinuhu inda alilahi kabiru wax na lu rëy la wax ne ko yow mahmudu yaay mag mi ku dul yow rek xalel la fi hada zamani ci jamono bi nekk loolu rek doy na sëkk lu ne waaw ma ne xuqa nee ñu maam Seex nee na doy na ab sëriñ xuqa waaw doy na ab sëriñ masaalik xam ngeen ne moo fàkk yoon wi ndax yeneen sëñ bi mu koy bind dafa tàmbali yoon wi rek bi nga xamee ne dafa daan jàngale mu mujj ak jaamoom ëpp wàññi ak jotam ba jàngale bi des bi mu ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi ñi ànd ak yow na nga leen tarbiya li ñuy wax himma ahlu tasawuf ñoo koy wax ñoo ko xam seen wax lay doon wala turabbihim bi darsi waaye bu leen yare njàngale jamono booba nag la dal di tër masaalik tàmbali woon na ko ba mu yàgg mu dog
diggante bi ci ay xew-xew yoo xam ne jamono ji matu ko bi Masaalik àggee nag la résumé waat dajale waat lépp nag na mu gën a gàttee tànn maanaam yuur gi li ci gën a niin def ko muy xoqa waaw xoqa nag boobu baat yooyu nga wax muy tudd gaa yi yàlla yi nga xam ne yoonu tërbiya ñoo ko fàkk nañu meloon ak nañu daan yóbboo nit ñi ci yàlla moom la nekk li ci xoqa ngir taalibe yi xeñtu ko jéem a jaar yoon woowale ñoom itam kullun min al qawmi cheikhun aalimun warixun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati minhum murabbin muraqin waxdaha minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati mu wane ne gaa ñooñu nga xam ne ñoom lay woy te woy leen jubluwu ci lu dul feeñal melowuñ melowoon ngir jàngale ngir nit ñi bëgg a jaar ngir nit ñi fas yéene jaar ci yoon woowule moo tax mu ne ndax jooy gaa yi yàlla yooyu war na ndax yàlla na sang yooyu nga xam ne dem nañu nga xam ne suuf yi ak asamaan yi ngi leen di jooy ndax nun war nañ leen a jooy kira zaradi alayhim ka samawati mu ne man day abki alayhim wa arju fil bukaay gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati man ne danaa leen jooy man te maa ngi yaakaar ci jooy yi ma leen di jooy ngërëmal suñu borom mi nga xam ne ci bëgg ko lañu réer ba sànku ci bëti nit ñi gisatuñu leen ci la wax tàmbale nag di melal gaa ñooñu lu ñu mel mu ne képp ci ñoom aalim la ci zahir ak ci baatin ndax dañu ne da ngay njëkk a xam sharia soog a jàng xaqiqa boo jàngee sharia te jànguloo xaqiqa imam Malik moo wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaq faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa imam Malik moo ko wax kon charte la ci bala ngay dugg ci xam-xamu xaqiqa na nga géeju ci xam-xamu sharia ba noppi mu ne gaañoo ñoonu la ñu defoon koo ci gis rek aalim la borom xam-xam la ware on ku sàmm la ku sàmm ab gisam ak déggam ay tànkam ay loxoom lépp loo xam ne lii lu jëm ci àdduna la wala lu dul noonu sàmm na ca ba nga xam ne xam nañu yooyu mooy buntu xol loo xool ci sa xol bëgg ko ci sa bët bëgg ko mu dégg ci sa xol nga di ko fàttali ko loo dégg itam mu neex la wala muy loo xam ne lii dafay waxtaane la nga bëggoon mu daal di marqué ci sa xol des si nga di ko fàttali ko nga xam ne kon cër yooyu yëpp ñi nga xam ne ñooy buntu xol te bu ci dugg ci xol nekk tâche boo xam ne day tax leeru yàlla du dugg bu baax ci sa xol ñoom dañoo sàmm woon ba nga xam ne yooyu yëpp muccoon nañ ci mu ne nag ñoom am na ci joo xam ne dañuy tërbiyee nit ki ba mu àgg ci yàlla ci ay sikkar ay baati sikkar yi ñu leen di wax comme ni ma waxee woon sànq ak ay alxuraan wala ay xaal yoo xam ne dañ koy dugal ci ñoom mu am ci ñoom ñoo xam ne benn xaal rek la ñuy tërbiyaa naka médecin boo xam ne benn piqûre rek la am waaye boo ñëwee rek bu la ci piqûre nga wér ak jàngoro ju mën a doon minhum muraqin bi xaalin waxda abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati ak xam ne dana def tërbiya ak tarqiya yépp ci ay junj yoo xam ne daf koy junj sa xol xam ko dootoo ko mën a bañ a def nga jaar ca ba wér mucc ci jàngoro yooyu yépp wér ci jàngoro yooyu yépp mucc ci lépp luy alke texe wala nga xejj ci yàlla minhum muraqin bi xaalin minhum murabbin bayt bi nga waxoon na wax sax cheikhun alimun waru minhum muraqin minhum murabbin minhum muraqin bi xaalin wax daa abada minhum murabbin muraqin bil ishaaraati moom wax naa ko léegi ni ma waxee woon sànq ni ma misaale woon ne aarif billaahi boo accès ci moom ni médecin bi la passé visite ni muy xamee sa jàngoro noonu lay xamee sa jàngoroy xol laa wax noonu lay xamee sa jàngoroy ruux xam li dox si digg yàlla léeg-léeg mën a baax mu jaarale ci yoon wi nga xam ne boo ca jaaree dal di baax bu fekkente ne da nga bëgg ñam trop mu di la woorloo boole tur yàlla moom lay jox ak la muy waxtaanee ak yow muy dugg sa xol fekkee da nga bëgg daraja muy sippi sa daraja demal nga yalwaani li ma fekk yalwaan ji moom doyewu ko dara yow la bëgg nga toroxlu rek wàcc wala nga ñëw mu xam ne yow mi kat da nga bëgg àdduna mu xañ la ko
li nga amee woon lépp wala da nga bëgg alal li nga amee woon lépp mu ne la indi jox ma ko nga jox ko mu teqalee ko ci way ñàkk ñi wala way aajo ñi lépp daf koy ba nga xam ne yow ci sa bopp boo amee bu ñu la waroon jóorub alal fii da nga xam bi nga ci xam ne dërëm bi nga xam ne bu leew la ak bu lewul day marqué nga janloog moom di ko gis wala muy bu bëggee jëm ci nit koo xam ne nitu yàlla la nga gis dërëm yi nga xam ne lewul di jooy nga dégg yow ci sa bopp nga dégg jooy yi waaw benn laaj bu gàtt de des na ci dama xamul nag buñ naan waaw kii nee na ab jullit naka la war a jëflanteeg ñi nga xam ne dañu yàq diineem ci jamono ji ndax nee na am na ñoo xam ne sax fii ne bu ci joxe loxo geeg yooyu boo joxee nit loxo ci góor ak jigéen dañ naan la yow da ngaa bokk ci dayre sàngam wala da ngaa tardé da ngay roy mag ñi wala nangam laaj na ba ci biir nee na kuy roy mag ñooñu nga xam ne dañ fay nekkoon lu ne dañ la koy askane muy laaj nag gone guy roy mag ban njariñ la am maanaam gone guy mag la yooyu. waaw gone gi de bu dee maglu ci maglu ji lu dul am diine ak bañ li mag ñi daan bañ mag ñi jub laa wax bu adduna bépp daje woon di ko xasit bu mu am complexe wacc la mu amee woon misaal naa ko fi de ci ay yoon sax bu fekkente ne nag nit ki dañu ne day maglu ci bëgg a jox boppam cëru mag te àggagu ca wala mu yóotu loo xam ne àggu ca moom sikk la ndax mag ñi buñ ko waxee mag ñi baaxoon la ñuy wax ndax naka jekk jullit ak yéefar nekk fi jullit bu farlu ak jullit bu sàggan nekk fi waaye ñi ñuy roy dañ leen di tànn dañ leen di xam mooy ñi fi nekkoon di nit diine ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom ñi toppoon ci ñoom ñëpp ñu jub lañu te ay nit yàlla lañu ñooña ak ñañu yaroon dañu leen war a roy ñooñu dañu war a roy boo xamee nag yow lii baax na xanaa waruloo am ñàkk fayda li la wóor ne baax na ay say moroom wala ñu la mag wala ñeneen ñëw yow sa bopp ñu di la ayibal naan la da ngaa tardé wala yaa ngi topp ñi nga xam ne seen temps wéy na wala dox nañ seen temps ba mu jeex ñu bëgg a yàq sa àdduna nga dégg ko gëm ko da nga woyof bopp dama yàlla baal danaa ko faral di wax nag wolof moom woyof bopp moom ci la gën a bare na ma man wolof laa dama wolof yi ci des baal waaye dañ ne jàngoroom da nga koy xam faj ko loolu dañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde doomam tukkulóor tubaab naar bambaraag yu nekk te ñoo ñëpp kenn du ci tuddee wolof sa doom ma gis ne même jigéen ñi xewat lu kenn wax mu saf xorom ñëpp def ko xewat yére sax bu ko kenn solee mu rafet doo xam doo seet jàpp na la wala jàpp la ñëpp a koy daal di def rek bale jënde ko lu seer balay am ñaari yoon ñu ne xew yi ne bàyyi ko duñ ko solati wala kenn kii xew la dal di def lu bare bari ci dépense nga ne diw def na ko kon kat foo ko ma def lu mel ne li mu def yooyu yëpp woyof la bu yàggu rek doon nañ fi wax mbiri yàq yi yàq alal daganul wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina israaf ci alal am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattul yàq bàyyil yàq mu ne ko naa yàq am na sax ba ci ndox mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ca géej ga it yàq boo yàqee yàq la kon nit ki jullit bi dañ ko sant muy jiital xelam ci lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def daal diinam day daal di wàññi ko ndax bu ko defee day daal di réyal ci xolam lu matul a réyal daal di woyofal loo xam ne gis na nit ñi woyofal ko rek mu woyofal ko te fekk lu diis la fa yàlla gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéra dina wala tilim na nit ñi xeeb ko nga xeeb ko te xamuloo kooku fu ko yàlla teg yaa ngi topp nit ñi rek rus ngaa sax ànd ak moom lépp woyof bopp la ndax ñu ko faral di waxee rek xadis ruba xabrin yu zaar wa saahibu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi te zahir bi tuuti lañ ci xam xamuñu baatin bi tax ñu ne rubba aduwin fil aba wa sadiqin fil xaba bari na xaritu yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ca poma muy fo ak noonu yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk muy jaamu boroomam lu tax
lu muy mujjee nit ki li muy mujjee rek a takku feeg yaa ngi ci àdduna xamagoo looy mujjee gannaaw xamagoo looy mujjee xamagoo yaa kenn ku gën ki gën a sàggan xamagoo yaa moom ku gën ndax xamuloo lu muy mujjee xamuloo looy mujjee te mujj gi moo takku xista boobu nettali naa ko ba tàyyi moom it defe naa ne ci Madina waa jooju ñuy wax Xasmaan dégg ngeen ko ci kaset yi Xasmaan moom yaakaar naa ne sax xëy na am nañu ko fi déggul waaye bari na ñoo xam ne ñiy déglu kaset yi dégg nañ xabaaram mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool waa ji fekk waa ji mu ngi ànd ak jullit ñi di jihaar di xeex ak yéefar yi waaye bi xeex bi jeexee ba ñuy ñibbi fekk am na ay blessures yu metti am nañ ko ay jam-jam mu toog ba mu yàgg jam-jam yu metti ci moom mu dal di fab xeej bi dal di lob boppam xaru fekk bi nga xamee ne mi ngi bëgg a dee jullit ñi naan ko yow santal yàlla yow am nga li ñuy wax shahada shahid mooy martyr mooy ku jaay yàlla sa deret ak sa bakkan ak sa alal ak sa roo lépp wacc sa kër fas yoona fa delloo wacc fa sa alal amatoo ci soxla wacc fa sa njaboot bëggatoo ko ngir yàlla jaay loolu lépp jël yàlla dem di xare ji bëgg fa dee kooku mooy shahid ñu ne ko yow nag santal yàlla yow shahid nga mu ne ban shahid man xeexuma ngir dara dul madinatul munawwara madina ba Yasrib la tudd booba Yasrib bi nga xam ne sama dëkk maam la waa Màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu loola ma tax di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara naka noonu safaan bi nit dina jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci mujj ñu lu dul tuub bokk ci borom maqaama yi koy bokk ci saxaaba yi tàmbale ci Sidna Omar radiyallahu taala anhu defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it ndax Fatimatu bintul Xattaab rakam bu jigéen boobu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl doon borom këram moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati bi Seydina Omar jógee ne day dem rey ko alayhi salaatu wasalaam daje ku ne ko yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik ne ko loolu lan la mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey boo ko reyee da nga def Banu Hashim daañu la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si mu ne nga ne lan mu ne ko Fatima bintul Xattaab moom mu dey di soxna Zayd moom mu dey dugg na ci diine jooju ngay wax mu ne déedéet baax fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axirihi Seydina Omar dégg na baat bi ñuy jàng suuratu Taaha waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi mënu koo teqantal bi muy ñëw Fatimata bintu Xattaab dal di fab kayit wi def ci suufu tànkam ci suufu poojam Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu nëbb parce que Seydina Omar moom ku ñàng la woon ku bari doole te soxar te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul mu agsee ne ana li ma dégg lan la ñu ne ko dégguloo dara da ngeen may fooye li ma dégg ci sama nopp laa wax leen ma lan la yow dégg naa da nga tuub yaag sa borom kër mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek mu talaata ko kanam gi di nàcc du mu gisee nag deret ji mu dal di daal xolam dal di yëngu mu am yërmande daal waaw wan leen ma li ngeen doon jàng man defe naa sax man bëtul danaa tuub danaa dugg seen ne ko yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk mu gëñ ne leen li ma wax dëgg la ci man bi mu waxee loolu nag Seydina Abdullah ibnu Mas'ud waaw wax de Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñemee gën nag Sayyidatuna Fatima bintu Xattaab ne ko nag lii alquran la wax yàlla yow gannaaw tuubuloo yéefar nga sobe nga duñ la ko jox mukk te sangu woo mu dem sangu sangoo bu ñëw nag moom Sidna Umar bokk na ci benn yi nga xam ne mënoon nañoo liir maanaam ñi feroon ijji ci arab yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkee arab yi ñi ci mënoon a liir maanaam Abu Sufyaan mi nga xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti waaye ñoo bokk jamono ci jamono ji mu nekkee
lu mat fukki nit ak lu tuuti rek ñoo mënoon a liir ci arab yi ñoo mënoon a jàng nii lu ñu bind xam ngeen ne mbindu arab mi arab yi sosuñu ko ñu ngi ko jëlee ci faris yi waaye dañ ko doon jàng ay benn am ñu mën a jàng ak ñu mënul jàng maanaam ñu mën a liir ak ñu mënul a liir waaye wax arab ji moom xamoon nañ ko mooy seen langue bi nga xamee ne jox na Sidna Omar bi mu sangoo ba noppi bi mu jàngee xol bi dal di wëlbatiku nag moom tamaaman complètement mu dal di tiit nag wax ji ni mu yéemee ak ni mu doyee waar ak ni mu rafetee mu dal di tudd baati seede yi ne tuub na ñu war ko yóbbu nag ñu ne mu ne nag nañ ma woon Muhammad ñu ne ko ci kër Arqam ibnu Abil Arqam la nekk boo demee fekk ko fa bi mu fëggee bunt bi sallallahu alayhi wa sallam ne dem leen seet ku nekk ci bunt bi ñu di ku ne ci Omar ibn Khattab waaye buñ ko ubbee mu rey ñëpp ñii ñëpp lay rey mu ngi yor jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga jaasi jooju mu yor bu dikkee bu indee jàmm la fi fekk bu indee ay jaasim jooju lañ koy reyee ubbi ko dal di jóg dajeeg moom bi mu ko joxee loxo rek leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di bët laal xol bi mu dal di daanu ci suuf yu xaacu yuuxu ñu yenu ko teg parce que mu dal di tuub kooku nga xam ne buñ ne Abu Bakar Omar lañ ciy teg mooy ñaareel jullit ñëpp bu Abu Bakar wee moom moo ciy topp Omar te bi muy tuub fekk ne fanweer ak juróom-ñeent jullit nekk ci lislaam ñoom ñëpp mu weesu leen ku ci dul Abu Bakar Umayr ibn Wahb moo ko ñaareel moom itam jóge na Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam fekk na doomam la ñu jàppoon ca xare ba téye ko fa mu nekk prisonnier de guerre maanaam daal espèce de jaam daal bi nga xamee ne Umayr agsi na mu ngi ràngoo jaaseem fekk waaw danaa ko wax bi mu ñëwee Sidna Omar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bii daal ñëwul lu dul lu bon musiba doo nga ko indi du nit ku baax dina ak seen nuyoo ne ko waaw looy wut ak sa jaasi ji nga ràngoo mu ne sama doom ji ngeen jàpp ci xare ba laa bëgg ngeen wax lu ma koy jote ma jot ko ba mu jimee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sidna Omar daw jiitu ko ci ne ko Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw nitu ay la mu ngi gàddu jaaseem li ko tax a jóg mooy sa bakkan bii ne ko bàyyi ko mu ñëw mu agsee ne ko yow looy wut si nga ne mu ne xanaa sama doom ji ngeen jàpp laa jot mu ne ko yaa gën a wax lu amul yow nga toog ca mbestanam Kaaba ga yaa diw ak diw ngeen fàttali ko seen mbokk yi ñu reyoon ci Badar ba nga ne tey jii kat biir suuf moo gën kaw suuf maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci suuf si nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma waaye kon danaa dem rey ko kooku ne la gàddul naa la loolu danaa leen booleeg sama njaboot duñ xiif duñ mar dana du leen jot ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma nga ne sa doom jéem a indi mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah ba nuy waxante loolu kenn nekku fa ku dul yàlla ak nu ñaan ñi ko waxante woon kon yow mii yonent dëgg nga Dusuur bokk na si ñi jógoon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuub loolu lépp Dusuur moom dafa fekkoon yonent bi sallallahu nekk ci benn xare ñu dox ba mu xuus ci ndox mbubbam yëreem yi tooy mu dal di koy weer ci kaw benn doj dal di sëweenu nii di xaar mu wow Dusuur agsi ak jaaseem yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul dara xàccu jaase di tiimale ko ne ko waaw yow Muhammad ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey jii mu ne ko yàlla sama borom bi mu ne yàlla sama borom mu tiit di lox ba jaasi ji wadd sallallahu alayhi wasallam daal di fab jaasi ji ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey mu ne ko kenn dugg nga sarax ma ngir yàlla yonent bi ne ko jéggal naa la mu daal di tuub ne ko yow yonent nga waaw moom de am na ñu nekk ci gannaawam noonu de liñ may laaj xaw na ma tis mooy mbirum maam Cheikh waxoon naa leen ne mbirum maam Cheikh daal ne ko waxtaane ci mbooloo waaye daal ñu ngi may bëgg a rey mbirum maam Cheikh daal man maa ngi defoon ne rek yaakaar naa ne kon daal lan bu ci de benn laaj la kon ñu àggale booba te dem ci bokk mooy kooka demal ci bi waaw lu ngeen laaj ci maam Cheikh lu ngeen bëgg wax leen ko ci maam Cheikh maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la doon rek Babacar Mbaye baayam maam soxna Touré yaayam loolu ngeen bëgg la lan maam Cheikh de biñ ko laajee ne ko waaw ndax wàllu yu moom
bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la mu ne waaw boo jubee mbooloo nga dégg malaayika yi naan jóg leen xajal wàllu yu yàlla wooy agsi nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ da nga xam ne yow wàllu yu nga loolu la am ni ñu ko déggul dañu ne yoo xam ne bëgguma ko wax de yéen a ngi may forcé de dañu ne dama yàlla baal bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur ndax bu masaan téen rek day seen arraché kursi yoog li ci kaw lépp te du xam lu mu doon muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur doy na bokk na waaye waaye sarax leen ma ngir yàlla ma ne nee na boog bi nga xamee ne mi ngi nekk xale di jàng alquran dafa daan fab mbubbam di ko muur ci boppam ñu naan ko yow sa bopp bi lu ci nekk mu ne booba dama àgg fa góor yàlla ya àgg nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis mu war a kaalawu te aw ma kaala moom moo tax bi mu fi dundaatee juróom-ñaar fukki at ak ñeent mu ne fa billaahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdi wal allu jéggi naa maqaamay góor yàlla yépp ci géejug jëmmi suñu borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naanu ñaareel doy na bopp da ngeen li desati mais loolu duma ko wax waaw baax na daal doy na doy na waaw kañ wax leen waaw kañ wax jox leen ñi ñu wax sëñ bi mbokk yi garaaw sant bis bi dañ la bisub sant maam Cheikh la moom maam Cheikh ko moom dimbali ñu rek nga yàlla ak maam Cheikh waxtaan na ci maam Cheikh garaaw daal moom nee nañ bisub maam Cheikh la ñu ko woote sant maam Cheikh a tax dimbali ñu mosal nu ci xam naa duñ ci doyal waaye nga mosal nu ci rek wax jóg waaw nee na ndaxam ni ma waa àllaaxira xame bu ma ko waa adduna xame woon kenn du denc dërëm tama ne fi doy na nag sëñ bi sëñ bàyyi am déet sañu ko bàyyi ma toog nii rek ngeen jéggal ma am ñaari baat yu ma laaj sëñ bi rek ndax li mu wax sànq ne maam Cheikh kenn mënu ko waxtaanee ndax maam Cheikh daf doon nëbbatu waaye comme Serigne Touba si boppam am na lu mu ñu si wax te ku xam Baye Sam xool nii mu mel ak ñi maam Cheikh njabootoo ñëpp ku boo xam ne maam Cheikh bu doon nëbbit na sëñ bi dañoo bëgg nga mosal ñu si maam Cheikh mooy suñu yaakaari tey ak ëllëg may ñu si tuuti. asalaamaaleykum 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 benn baat rek dégg naa am na ku ñëwoon di ko laaj yow sa taalibe yi fu ñu féete mu ne man ñi fi nekk ñëpp réew mépp ay samay taalibe ndax man maag sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñi fi nekk ñoo fi nekkoon te ñoom dem nañu bàyyi maa ngi ñoom ñëpp dénk nañ ma seen ñooñ kon maay sëriñu képp ku fi nekk kon nangoo ku bañ. waaw man laaj bañ na ko ba def moo tax mu daan joxe wirdu yëpp la daan joxe wirdu xaadir wu tiijaan wu murit wu saasili dabaax yi bépp wirdu rek daana ko joxe waaw ndax sëñ bi dañoo bëggoon nga wax ñu diggante maam Cheikh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen diggante ni mu meloon. ñeme ma ko wax ñeme ma ko wax daal yonent bi mu yem ci man képp bul wax bul wax
ngeen jégal ñu ci intervention bi waaye laaj bi dama ko yàgg a laaj depuis biñ tàmbalee waxtaanu ba léegi maa ngi ko bëgg a xam xëy na tontu li kii laaj bi àggul ci sëñ bi mooy maanaam maam Cheikh dama dégg ñaari wax yu mu wax ne ana raaytul muharrig moom moo ko waxoon sëñ Ibra Mbay muharrig mooy lan bi ci des nee na muhammad yu laa lan mooy muhammad yu waaw loolu mën nañ ko tontu gis naa muharrik jooju moom man fekki moom ba mu koy wax sëñ Ibra ko fekkee moo ma ko nettali nee na daf ma joxoon benn téere bu ñuy wax jaamiu karamaati lawliyaa yi nga xam ne wàllu yi yàlla yi fi jaar kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yi wees yi wéy nee na bi ma ko joxee ba ca déwén sa nee na bi ma ñëwee mu ne ma xool nga téere bi ma la joxoon nee na ma ne ko waaw mu ne ma gis nga xam naa gaañu doy waar de nee na mu ne ko waaw mu ne ma waaw koo ci gën a naw nag mu ne ko ah man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddik rañaan gi ñu ne yonent du ko weesu malaayika du ko weesu wàllu yu du ko weesu dara du ko weesu Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu na ko mu ne jaawastu Sidratul Muntaha wa jultu fil malakuuti wa fakkaktu talsama sabil masaani wajadtu fiihi arfan qad xaara fiihi ljinnu wal linsu wa fakkaktuhu fahimtuhu Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa Sidratul Muntaha wëndeelu naa ci pays malakuut yi ma xotti talsam bi nga xam ne moom lañ tudde talsamu sabil masaani ma fekk ci xaraf woo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko man ma xam la mu doon mu ne ko kooku daal bokk na ci ñi ma gën a yéem lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na Sidratul Muntaha mu ne ko ah xanaa man gis naa muharrik nee na nag laaj ma ko nag muharrik lu mu doon muharrik nag li muy tekk ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrik la xaw ma nag ban muharrik la jublu foofu laa ma ne waaw muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu ñi nga xam ne sos nañu tariqa ñëpp muhammadiyu ndax képp koo xam ne sos nga tariqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wirdu wi may la ndigalal joxe ko yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon da nga nekk bopp yoon bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws suñu borom doon loo ko xutbul xaws yi ko jiitu yëpp day amee seen wird waaye moom du nekk ci wenn yoon kooku muhammad yu doo nga lay doon maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis dégg ngeen bi nu ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wird wi def ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ bàyyil ñoo ñëpp sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bañ ko fàtteloo lépp ko nit waxoon li ko nit xamaloon ci wird suñu borom jox ko ba mu ko daataan jox wirdu boppam daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci loolu moo tax muy wax ne li xuttama faaqa bihi Jeylaani alayhi ridwaanu lazi alaani li xuttama faaqa bihi abul